aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen dokkeel di leen jaajëfal bu baax itam di jiital ci nuyoo bi site bu mag bi nga xam ne mooy Tawfekh TV yàlla dogal muy site bu am njariñ lool ci réew mi am solo lool ci lépp loo xam ay actualité la ak loo am njariñ rek ñaar yi dafay faral di jàll. ginnaaw loolu it ñoo ngi jiital ci siyaar bi itam sama mbokki sëñ daara yi nga xam ne ñoo bokk toolub lislaam bi tamay alquranul karim ñu bokk ci di ci liggéey yàlla natoonu ci leeral yi ma bëgg a indi nag ci côté boobu ay leeral la yu gàtt rek waaye du bari yaakaar naa ku ne xam na ni wala bokk sëñ daara bu ne yëg na ni ki ñuy wax njiitu réew mi di président Macky Sall daf leen a soxla woo leen woo googu nag ci biir woo googu nag nga xam ne ci leen woo ci la am sama xalaatu bopp en tant que ab sëriñ daara waaye en tant que ab citoyen ci réew mi waaye en tant que ab sénégalais ci réew mi am xalaat ci mbir mu nekk rawatina muy mbir mu ma soxal waaye itam muy mbir mu soxal daara woote googu nga xam ni Macky Sall woot na ko sëriñ daara yi nag xalaat bi ma ci amee mooy kenn ku ci nekk rek ci sëriñ daara yi ku mu mën a doon am nga sa xelum bopp moo xam ni mën nga koo liggéeyloo ci woote bi benn sa xel na xalaat su fekkee ni moom ki la woo yittey boppam ma tax mu wala bëgg alxuraan a tax mu wala ba tey yaay xalaat su fekkee ni it woo gi mu woote politique moo tax mu woote wala sopp alxuraan wala sopp waa daara moo tax mu woote yow yaay xool su fekkee ni itam dafa xam ni ay siñ daara bari nañ ci réew mi nga xam ne ku leen fi génne woon lu fi des du bari te mbooloo lan moom ku leen am dara mu gis ni kat xëy na wan nañ ko gannaaw wala jàppal nañ ko ngant mu bëgg leen a xëccaat wala boog mu bëgg am ci ñoom dara wala mu bëgg leen a moom ngir intérêt personnel am ci benn troisième mandat bu fekkee dafa jub si wa ilaa ay élection dafa jub si wala mu amaat leneen lu mu bëgg loo xam intérêt boppam la ba tey yéenay xalaat su fekkee ne yëpp Macky Sall daa bëgg alxuraan wala mu bëgg a sargal waa daara moo tax mu woote it ba tey yéenay xalaat waaye man am naa ci xalaat benn bi ci njëkk ci samay xalaat ci woote boobu mooy bëgg daara wala sopp leen taxul ma woo leen waaye gëm alxuraan wala sopp ko taxul ma woo leen damaa jàpp ni bi jiitu ci ak woote mooy intérêt personnel am mooy intérêt boppam benn ci yi ma wax léegi benn soxla na mbooloo comme ni muy soxlaa nappkat yi di ko soxlaa yeneen mbooloo yi nga xam ni mbooloo lañ xëy na damaa yaakaar ni noonu rek la leen soxlaa ci intérêt personnel am waaye soxlawu leen itam ngir daara ci sama xalaat loolu laa yaakaar ne mooy li am man bi ma ko njëkkee dégg sax personnellement man ci sama jëm bopp dama ne loola day ku ma xam wala koo xam ni su ma ko waxoon mu def du ko diglu ba di ci commentaire du ko wuy ji itam yàlla dogal comme jàngalekati alquran yëpp dafa am ci fu ñu tënku te mooy rabitatu madarisul quran bi nga xam ni moo lënkale mboolem sëriñ daara yëpp rabita boobu nag yàlla dogal na ñoom démb rek maa ngi jot ay xibaar ci ni ñoom parewuñ pour wuy ji leen mu mel ni dañoo pare pour gàntal woote bi la te mboolem sëriñ daara bu am personnalité ci boppam am fulla ak fayda ci boppam yaakaar naa ne taxawaay boobu la ca amee waaye ministère bi ci boppam démb rek demoon na Touba démb rek ci àllarba ji ci talaata ji demoon na Touba ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom ci looli le ndax xam na ne bu dee sëñ daara yi rek la kenn du ko wis te du am mbooloo waaye ba fa demee la ma wax ak sëñ bi mooy lépp daal bàyyi nañ ko ci sa loxo mu mel ni daf ñoo bëgg a jaxasoo ak moom pour mu yabal ñu waaye loolu it ba tey lu ci mën a xew rek lépp àgguñ ca waaye daal ñu xam ni système yi fi mos a jaar boobu ba tey amul benn loi wala bopp benn yitte joo xam ne mos nañ ko jox daara ba tey jii te damaa yaakaar ni ki nga xam ni dafa def lu toll ne fukki at ci boppam réew ak lu teg wala boobu fukki at ba ay weer yu néew desu ko te fukki at yooyee nekkee fa woon lu may di la toroxal di la jàpp di tëj ndax fi ne boo xoolee liñ tëj ci ay suñ daara kenn xamul ñaata suñ daara lañ nga xam ne man xam naa ci ñoo xam fi ne su ma toogoon fii di leen wàññi du ma fi jóge bari nañ lool te dara taxul ñu jàpp leen lenn rek moo tax lu may ay suñ daara lañ toog ci seen daara di jàngale alxuraan ñu sosal leen tëj leen ci loo xam ne tegut fenn nga xam ni loolu ku ne xam na ni du lo jaadu du lu tegu fenn te kenn bàyyiwu leen ba tey te liñ leen toppee dara du ci dëgg loolu am na ci
ba noppi fukki at ko toog ci am réew defalu la dara ba ay weer dese ko mu ne la kaay ma defal la dara waru koo gëm waru koo nangu waru koo def ndax yéen yàlla bu yàlla weesoo yéen a yor seen bopp mboolem suñ daara yëpp ci seen koom-koomu bopp wala seen alalu bopp ci la ñuy demalee seen bopp kenn mosu leen a yor ku dul yàlla ginnaaw yàlla ñoo daan demal seen bopp te it demal googu ngeen daan demal seen bopp na ngeen xam ne démb ak tey ñooyam yéenay dundal seen bopp ndaka jekk bu leen nag wor alxuraan bu leen wor daara bu leen wor téereb yàlla bii xëy na nag du ñàkk ñoo xam ne dinañ ko wuy ji waaye Macky Sall moom wala boog nguuram mel nañ ñoo xam ne luñ soxla danañ ko am parce que léeg-léeg sax moo woote ci lu mel nii ay suñ daara yi ñu wooye suñ daara dëgg duñ wuy ji waaye da nga gis nit ñu solo ni ay suñ daara solo dem wuy ji leen ndax ñoom buñ ko bëggee dana yomb su ko defee ñu ni daara lañ fi teewal ñun ay suñ daara lañ te bu fekk boo ko saytu dëgg-dëgg doonut suñ daara moo tax képp kuñ gis mu wuy ji ko nañ saytu kooko comme doon benn ku ëlluwam gàtt la wa ilaa du ab sëriñ daara dëgg-dëgg buñ ko saytoo loolu nag du dara ci moom woo am mbooloo feesal ab saalam ni suñ daara wuy si nañ loolu du dara ci Macky Sall parce que man na ko am na mooy bi te am na ci nit ñu doywaar ñoo xam ni ñeme nañu ko wuy ji ci loolu waaye daal li ma ci xam mooy suñ daara yi ma ci xam dégg leen jot ci seen ci seen kàddu jot ci seen xalaat ñu am personnalité di ñu xam dara di ñu seen alliwa sori xam mbir mi moom préwuñ pour wuy ji ko parce que wuy ji gi benn intérêt ni wu ci lu may intérêt état képp ndax nañ xam ni le 28 bii di ñëw moo woo leen képp ku tëj sa daara benn bis rek wala benn suba dem wuy ji ñu yendoo faa def ay discours ba ngoon jot kenn ku ne delluwaat sa daara loolu pertement la te damaa jàpp ne la nga ñàkk muy ñàkk a jàngale suba ko wala ñàkk a jàngale ngoon nga wala ñàkk a jàngale journée ba na la leer ni perte nga loo xamante si ni duutoo ko dawaat mu ko ci sa dund ndax taa boobu nga perte moo gën a cher wuy ji politiciens yoo xam ni ndax damay wax ni diggante suñ daara yi politiciens yi ñaari langue la yu bokkul mooy suñ daara bi li muy wax politicien bi xamu ko te politicien bi itam mënut a wax ci daara ndax maîtrise wu ko dund ko xamut la ca xew kon amuñu ci xam-xam mënuñu caa wax ñun suñ leen ci waxoon dara sax duñ ko dégg wala boog duñ ko xam dëgg-dëgg parce que ñoom dugguñ ci biir daara xam la ci daara kon woote gi ñu woote daal laa ci amoon xalaat ci ni nañ ko boycotté bañ leen a wuy ji te xam ne daara taxut seen intérêt bopp képp a tax képp koo xam ne alali adduna jaaral na la nga wuy ji ko nag wala nga def loo warta def bismillah ña ngi jàkkaarloo yow di la xool te alxuraan moom yaakaar naan képp ku ci nekk am na fulla ak fayda joo war a amee joo xamante si nii tey ju mat sëkk la war a doon waaye alali adduna wala lu mën a xew bu mu leen jiital ci dara ba tax ngeen def loo xam ni c'est normal ngeen def ko wala loo xam ne jaaduwut ci ngeen def ko leeral yi laa ne woon naa ko ci indi su ko defee nag dañ bàyyi xel ci lépp raabite bi nee na ñoom duñ wuy ji suñ daara yi am fulla ak fayda yëpp nag nee na duñ wuy ji léegi nag suñ daara bu ci ñàkk fayda ba wuy ji ko moom su boobaa yow loolu sa affaire la ñaa ngi toog di la xool bi ci jiitu mooy duñ la jàppee ab suñ daara wala ñu jàppee la ku ëlluwam gàtt wala koo xamante si nii buñ la lijjanti ba ci biir sax doonu ab suñ daara kon nañ bàyyi xel loolu daara gëdd giñ ko war a jox joxuñu ko boo xoolee ci fan yi jàll rek soxna Ndate Cissé mi demoon Dubaï gagné coupe du monde di alquranul karim dëkk Touba di jàngee ci daara suñu soxna Cissé ku ne xam na ko actualité boobu ba mu amee Macky Sall ci boppam su fekkoon gëm na daara damaa yaakaar ne moom moo koy dalal boppam ca palais jox ko lu am solo tam teg ci bët teg ci loxo tamit boole ci waaye ministère bi la ko booleel ministère bi ci jiitu mooy amut lenn lu may jox xale bi lu may 3 millions te 3 millions yi dañ koy dégg ba nii may waxee yow jotagu ci jàngalekat bi amul lenn lu mu koy jox mu ne 1 million la koy jox 3 millions sax soxlay xale sax 3 millions fi mu toll nii ñuy waxee mënu ko faj 3 millions nga jox ko nit lu mu koy jeex rawatina muy loo xam da koy dégg képp te jot ci man nag wóor na ma ni suñ daara bu ñu jiwut loolu ma ko diggoon sax du jot waaw te loo dig nit lu matut dara boobu ba léegi jotu ci waaw ba tey mu woo la lu ko dese bëriwul mu woo la ni la damaa bëgg alxuraan wala nangam déedéet am leen seeni xel te xalaat xam li tax mu woo leen lu mu doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.